auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw ba ñu leen nuyoo di leen ziar di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk, naka noonu di dalal ñi nga xam ne gan lañ ci chaîne bi di leen wax ngeen dal jàmm, mais aussi di wéy di abonné ak di yaatal vidéo yi ba mu àgg ci yi nga xam ne mën nañ koo jariñoo. képp koo xam ne yaa nga ne ba agsee ci moom dana ko jariñoo ngeen yónnee ko ndax loolu rek mooy doon sunu mbébét mooy ñëpp jariñu ci. bokk na ci li ñuy dimbali nag ngir vidéo yi man di yaatu ba ñëpp jariñu ci mooy ginnaaw bi ngeen ko partagé ngeen aimé vidéo bi, mais aussi commentaire ngir ñëpp man cee jot. di la fàttali yow mi nga xam ne leçon yi daf la raw, boo xoolee ci suufu description bi di nga gis lien yi, mais aussi beral nañ ko playlist boppam pour mu gën a yomb ngir nga mën koo jàng tàmbalee ko ci leçon bi njëkk ba ci leçon bi nga xam ne moo mujj. di leen fàttali tamit leçon yi nga xam ne jot na fee jàll buñ koy jàng ñu koy bind ci ay kaye, mais aussi di def exercice yi ndax loolu dinañu jàppale ci njàng mi gën a dëgër gën a mokk ba bu programme bi jeexee kenn ku nekk di nga mën a lire te doo am benn jafe-jafe. gannaaw loolu nag ñu ngi leen di jéggalu bu baax ci diggante bi nga xam ne toogoon nañ ko te dugaluñu woon leçon yi ndax it jamono mooy doxee noonu, léegi-léegi doomu aadama bi li ngay bëgg ak li yàlla di dogal dafay wute, waaye li am solo rek mooy leçon yi nga xam ne jotoon na fee jaar ñu bañ koo jàng rek noonu bàyyi fàttewaat ko. kenn ku ci nekk daal leçon bu fi jaar nga jéem sa kem kàttan jàng ko ba nga xam ne foo ko mën a gis ci àddina, téere boo ko mën a gis di nga xam ne lii lay tekki, wala lii nii lañ koy waxee, wala lii mooy lii, nga xam ne doo ko jaawale benn yoon. foo ko mën a gis di nga ko xàmmee, di nga ko ràññee, tey di nga ko mën a waxal sa bopp ci lu dul ñu la koy waxal. loolu mooy li am solo. bu ko defee loolu mooy waral bu ñu tàmbaliwaatee continuité lay doon, day fekk li nga wees woon xam nga ko bu baax a baax. soo dikkee da ngay continuer rek jàng yi nga xam ne moo ci topp. sunu leçon tey bi nag mooy sunu juróom-ñaareelu leçon, waaye mën nañoo wax ne ñaari leçon lay doon. benn bi di doon leçon boo xam ne fàttali lay doon, ndax benn leçon bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a jàng tey boobu dafay nuroog leçon bi nga xam ne bokk na ci mujjee jàng te mooy 5e leçon bi, ndax ñoom ñaar presque ñoo bokk. leen rek moo leen wutale mooy forme bi, maanaam niñ koy bindee, façon bii nga xam ne moom la ñuy bindee masque yi, loolu rek moo leen wutale, mais ñoo bokk benn son. ñaari masque yi nag li tax ñu wuute forme après danañ ko leeral bu ñuy jàng ci boole bi incha allahu rabbi. su ngeen ko bàyyee xel nag bu ñu tàmbalee di ngeen xam ne leçon bi fàttali rek lay doon, ndax mook bi fi jaaroon ñooy bokk nenn nu ñuy waxee xuruf yi bu ci masque bi tegee. kon ñu teewlu ko, ñu tàmbali bismillah. ab ajj add aw az ott ay ak al am an os an af odd aq ar as at as ax az ag ash. kon buñ ko seetantelee dinañ gis ne leçon bi ak 5e leçon bi ñoo bokk même son. maanaam boo ko dee wax xuruf bu nekk xuruf yi wala xaraf bu ci nekk boo ko dee wax
même son bi ngay dégg fii moom ngay dégg fële kon ñoo bokk li leen wute la rek mooy façon bi mooy shakl bi mooy li ngay gis fii ak li ngay gis fee du bokk mais soo ko waxee li ngay dégg fii ak li ngay dégg fee ñoo bokk loolu nag dinañ wax bu ci nekk fan lañ koy jëfandikoo buñ ci tollee incha allahu rabbi ñu dikk ci beneen leçon bi nga xam ne mooy sunu juróom-ñaareelu leçon tay bi. kon sunu leçon tay bi li muy jàngale mooy ay voyelle nag buñ ko waxee boo ko mënee tënk ci wolof mooy ay xëcc maanaam baat yi ngay wax lan moo koy xëcc lettres yi ngay wax lan moo koy xëcc waaye xuruf yi ngay tegale di ko wax lan moo koy xëcc ak lan moo koy jàppantal maanaam lan mooy boole xaraf bi ak xaraf bi ba mën a doon baat boo xam ne day neex a wax ba noppi am maanaam nit ki boo waxee baat bi rek ñu xam ne yow lii nga ci jublu mooy teqantal li ngay wax mu leer a leer. voyelle nag ci arab dañ koy séddale ñaari xaaj ndax dafa am lu ñuy woowe voyelle courte ak voyelle longue bu dee voyelle longue yi mooy comme yi ngeen di seen te mooy ñetti lettres yooyu muy alif ak waaw ak yaa. boo dee voyelle courte yi nag mooy maska yi lu ci mel ne maska yat ci kaw maska yat ci suuf ak maska longue ndax ñetti voyelle yooyu ngay gis maska yooyu lay topp ak tamit maska tomb waaye loolu lépp danañ ci ñëw ci ay leeral. boo nee voyelle nag ci langue arabe voyelle longue bi dañ koy woowee aussi prolongation li tax ñu koy woowee loolu mooy dafa doon loo xam ne mën nga ne ci cosaanal baat bi bokk ci woon waaye nag mooy tax ñu am son bi nga xam ne moom lañ bëgg a wax ba kiy dégg mën a dégg son boo xam ne bu ko déggee automatiquement day xam li kiy bëgg a wax lan la mooy teqale baat yu baree bari ndax bu dul woon loolu baat yu ci bari ñooy bokk nenn nuñ koy waxee wala bokk soo gisee ñu bind ko li fekk ka bind waxul ne lii laa ci jublu yow mi koy liir doo mën a xam lii nan lañ koy liire ak ki ko bind lan la ci jublu waaye voyelle yooyu moo lay teqaleel foo war a xëcc nga xëcc fa foo war a xëcc doo fa xëcc. exemple xoolal xaraf bi moom benn voyelle la am muy voyelle courte mooy maskayat bi nekk ci kaw léegi su boobaa fa laa ko woowee léegi su ma ci yokkee beneen voyelle longue ñu koy wax prolongation su boobaa fa googu dafay soppiku doon faa exemple su ma doon bind faal fa gi am voyelle longue bi laay jël muy bii nga xam ne alif bi dama ko couleur bu rouge su boobaa su ma doon bind faal moom laay jël waaye su fekkoon dama doon bind faal jëluma voyelle longue bii nii ma boole ko ci bind fa teg ci àll su boobaa fal lay doon au lieu mu doon faal léegi su fekkee dama bëgg a bind faal kon faaw ma yokk ci voyelle longue boobu ci diggante fa gi ak àll bi mu mën koo xëcc muy faal. léegi boo seetloo di nga gis ne xaraf bii nii benn voyelle courte la am mooy maskayat bii nekk ci kaw léegi su ma koy woo fa laa koy woowee son bi ngay dégg fa lay doon waaye su ma ci yokkee voyelle longue bii nii di alif su boobaa dootuma wax fa mais faa laay wax faa su ma doon bind faal dama ci yokku àll nga xam ne su boobaa faal lay doon waaye su fekkee dama jël fa gi yokku ci àll rek au lieu ma def seen diggante benn voyelle longue bu ñuy wax alif su boobaa faal gi ma naroon a bind dafay soppiku ya doon fal kon su boobaa ki koy liir du mën a xam ndax faal laa jublu woon wala fal léegi pour mu mën koo xam ci lu dul ma koy wax su ma dee bind faal su ma bindee fa dama koy maskayat ci kaw mooy voyelle courte bi nga xam ne mooy fatha daal di yokk ci diggante bi benn voyelle longue bu ñuy wax alif doo cee teg laam goo xam ne dañ koo maska néeg mooy maska rond boobu noonu su boobaa mu doon faal waaye su fekkee dama ko bàyyi noonu defuma ci voyelle su waa kii liir du mën a am son bu normal kon da nga gis ne voyelle yi am na njariñ bu baax a baax. noonu ngay jëlee par exemple buñ demee ba ci boole bi maanaam buñ commencé boole lecture bi dinañ ràññale loolu dinañ ko gën a expliquer ba mu gën a leer waaye pour l'instant da ngay jàpp ne voyelle courte bu ñu wax fatha
ban voyelle longue lay àndal? Voyelle longue bu ñuy wax alif. kon moom alif moo koy xëcci. bu dee maska yat ci suuf ñu di ko wax voyelle courte waaye kasra. su boobaa moom ban voyelle longue lay àndal? voyelle longue bu ñuy wax yaa moo koy xëcci. su fekkente ni si aussi maska tomb la ci riwaaya warsh yi nga xam ne ci bari dañ koy jàng ay wadduhee wal layli isaa sajee ak sabbih isma rabbikal a'laa yooyu yëpp nga gis ne ay tomb lañ koy maas. su boobaa lan moo koy xëcci? yi maska voyelle longue bu ñuy wax yaa. su boobaa moo koy xëcci. mais bu fekkee maska lonk la, maska lonk ñu di ko wax damm. bu fekkente ne si maska lonk boobu ñuy wax voyelle courte lan moo koy xëcci? moom ban voyelle longue moo koy xëcci? voyelle longue bu ñu wax waaw. kon ci tënk da ngay gis ne maska yat ci kaw muy fatha alif moo koy xëcci. maska yat ci suuf ñu di ko wax kasra. su boobaa yaa moo koy xëcc. maska tomb aussi moom ci suuf rek lay nekk, jàngale woon nañ ko, moom it yaa moo koy xëcc. waaye maska lonk waaw moo koy xëcc. maska lonk yi waxoon nañ leen ne mënul nekk ci suuf, moom ci kaw rek lay nekk. kon boo bëggee résumer li nga xam ne mooy leçon 7 bi ci diggante bu gàtt, danga naan langue arabe am na lu ñuy wax voyelle. voyelle yooyu nag dañ koy xaaj ñaari xaaj. benn xaaj bi ñu koy woowee voyelle longue. mooy voyelle longue yooyu nag mooy alif ak waaw ak yaa. beneen xaaj bi ñu di ko woowee voyelle courte. voyelle courte yooyu mooy maska yi nga xam ne mooy maska yat muy fatha, maska lonk damm, maska yat ci suuf muy kasra, wala boog maska tomb ci yenn riwaay yi nga xam ne daanaka moom la ñuy jàng lu ci mel ne warsh. ba tey aussi nga jàpp ne maska yat ci kaw moom alif moo koy xëcc. maska yat ci suuf yaa moo koy xëcc. maska tomb aussi yaa moo koy xëcc. waaye maska lonk moom waaw moo koy xëcc. kon loolu mooy résumé leçon bi. ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon ci beneen jotaay incha allahu rabbi. képp koo xam ne it am nga question ni ngeen ko daan defee mën nga ko jaare ci whatsapp bi wala nga jaare ko ci commentaire yi. fépp foo xam ne boo ci jaaree da nga mën a jokkoo ak ñun boo fa jaaree incha allah bu accès ci ñun danañ ci tontu lañ ci xam. fekkee loo ñuy laajee biir aussi bu accès ci ñun incha allahu rabbi danañ ca jël la cay njariñ. kon ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon ci beneen jotaay incha allahu rabbi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf.